day fan la toll tribune yéene kaay ne am na kenn koo xam ne day njortu ñaaw na ca moom ca Kolda de mar di dali docteur Yaya Baldé waaw nee na adressé la day fekk baax ci douane France boxul ma leen la ilaha illallah ay man français ndax nii lañ leen di bàyyi waaye quarantaine nañ ko daal dinañ koy berde dama ne la touriste français la ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci weeru février kon ñu lekk si diwaanu Dakar Ndiaye jël joo ñu daal di koy contrôler aéroport waaw mu daal dina continuer compte kem googe ñëw ca Kolda ñetti fan ci weeru mars la ilaha illallah yéen kaa ngi ne résultat mi day ñu ngi koy xaar fii ak ñaari fan ña nga Institut Pasteur waaw réew mi quotidien ne Sénégal day waaw ma nga continuer di xeex ak wàllum jàngoroy chinois jooje Abdoulaye Diouf Sarr nee na xeex bi day jeexagul de gañeeguñ de déedéet waaye nag war nañoo jaajëfal bu baax a baax góor ak jigéen yi nga xam ne nag maanaam kon ñoo jàpp ci wàllum liggéey bi la waa kër docteur waaw Abdoulaye Diouf Sarr yemu ca ndaxte ministre de la santé day waaw nee na président Macky Sall ci boppam ma ngay insister nee na matériel bi nga xam ne kon war nañ koy joxe ngir xeex wàllum jàngoroy coronavirus jooje dañ leen koy joxe waaye critique yéen kay ne Sénégal day ñaareelu nit ki nga xam ne kon dañ ne woon daa feebar day mbaadu day bëgg a wér alhamdulilah sur saane jàmbarte gi nga xam ne kon daal dinañ koy wane day waa Sénégal waaw loolee ne tax na ba waa Chine ak yeneen i réew daal dinañuy sukk jëbalu de ci ay tànko Abdoulaye Diouf Sarr alhamdulilah Le Quotidien yéene kaay ne gis nga jàngoroy coronavirus jooje waaw nekkaaru Ndiaye jël joobe ña ngay xayma nag wàllum koom-koom ana lu ñu yàqal Amadou Hott ministre économie day apprend ci la solo yéene kaay waaw nee na Sénégal kon soxlawaat na xaalis dëgg la ngir xeex jàngoroy chinois ji lée daanaka mat na milliards yu teg de dëgg la waa aar suñu moomeel de ci évidence ak waa Grand Place waaw nee nañu ministre agriculture daal ak nga demoon ca salon de l'agriculture ba waaw sa bokkul ma leen tribune yéene kaay ne président Idrissa Seck day waaw ma ngay mastaw de ak tamit naqarlu président Idrissa Seck xam le ne kon li muy yël ci doomu Sénégal yi nga xam ne ñoo nekk ca bitim réew rawatina Chine ak ca diwaanu Italie mi ngi leen di mastaw daal ci ñàqare gi nga xam ne kon moom la ñuy dund foofu ak jàngoro chinois ji lee doy na waar li doy waar kay mooy làmb di dox nañ ci diggante Karim Wade mi la ak nguuru Sénégal tribune yéene kaay ne fukki làmb yi nga xam ne kon nañ koo dëgg ca bitim réew yëpp Karim dalee ne daan la ilaha illallah di ko Coro Sarr maa ne Coro Sarr réew mi ko tijjeene dama ne làmb ju mujj gi diggante Karim Wade ak nguuru Sénégal gi waaw ca mën naa koo la Karim Wade dalee naka ne ca mën naa koo laa la wax te gis nga Sénégal waaw lam doon sàkku day mooy kayit bi nga xam ne kon këré yi daal dina koy bind ndàmp li nga xam ne kon Karim Wade kon waroon na ko ndàmp nguuru Sénégal gi lay toll nag maanaam kon ci fukki milliards waaw mën naa koo tubaab yi wax nguuru Macky Sall gi ne leen allez ñun dañoo wujje ba wujjeeg jinne ne ko allez dama ne la tubaab yi yemuñ ca dee parce que nag xamal nañ nguuru Macky Sall gi la ne leen gis ngeen seen tribunal bii di kër yi benn nañu ko toggee ci boppam kon di wàllu composition cour boobee jaarul yoon ay irrégularité rek la ay gàkk-gàkk yu dul jeex boobee benn ñaar yoon bi nga xam ne kon maanaam moom ngeen jaar di wàllum procédure ga day waaw daa violé ak yelleefu Karim Wade laa la wax maître Ciré Clédor Ly ak ñama àndal ci tribune yéene kaay waaw nee nañu lii gàcce mënu koo weesu laa la wax gàcce mënu koo weesu nguuru politique gu Sénégal gi la ni leen tubaab bii def doy na waar ndeteelu la combat bu ñu bëree ak Karim Wade ca bitim réew Karim Wade gañe leen maître Seydou Diagne ak ñama àndal di ay avocat Karim Wade waaw nee nañu nguuru Macky Sall gi ci boppam daal dinay ñàkk ca Monaco gaye ñàkkati kay yéen dem ngeen ca Paris la France dema ca Paris la France Karim Wade gañe leen ngeen dem ca CEDEAO Karim Wade gañe leen ngeen dem ca groupe de travail Nations Unies gaye Karim Wade gañe leen waa Nations Unies yamuñ ca parce que xamal nañ leen ne leen gis ngeen Karim Wade mi ata bi nga xam ne kon ata ngeen ko dee te dañ jaaxaan naay amu ca mbirum jaay doole arbitraire le témoin yéene kaay ne gis ngeen kii bi waaw ay avocat Karim Wade dee ña ngay reetaan na nguuru Macky Sall ga ceex may ree lu tolloo fukki combat fukki defet 24 heures yéene kaay ne coowal Karim Wade ak nguuru Sénégal gi waaw mais kumba am ndey kumba amul ndey gu mel ni la kenn mësu ko gis incroyable injustice mbaa du loolu la tubaab yekkee yemuñ ca parce que ñoom nag jàpp nañ ne wàllum dappale la ñu jaaj lépp ngir Karim Wade mi lay bu mën a bokk ci élection présidentielle yi rek Khalifa Sall day ci laas waaw nee na man nag sama ëllëg fi mu nekk nii dama koy téyal ko sama bopp laa la wax wàcc sur le terrain bu leen yàkkamte léegi mu am yéen xalifiste yi le quotidien yéene kaay ne coppite bi nga xam ne kon na mën nañ koo indi ca ville de Dakar waaw Aminata Mbengue Ndiaye nee na nit ñi fi may waxee la ñu xamul Aminata Mbengue Ndiaye day jàpp nee na mbir mi war ta yem sax Ndakaaru Ndiaye jël jóob déedéet parce que nag dëkk yi nga xam ne kon nañoo am commune dañ caa war a bokk lu mel ni Pikine Rufisque Thiès Guédiawaye ña ngay daw élection yi de waaye bëgg bëre bañ bëre Aminata Mbengue Ndiaye ne ville capitale yi waaw lu mel ni Kaolack Saint-Louis Touba yéene kaay ma jëmal jàngi ne waaye lébuy day ak Abdoulaye Makhtar Diop waaw amaloon neen réunion ca Yoff waaye nee nañu Ndakaaru Ndiaye jël jóob kenn du leen tànnal maire nag laa la wax looloy dëgg enquête yéene kaay ne organisation élection yooyu waaw gars yi de mënuñoo juboo waxtaan ba juboo ci kenn koo xam ne dégg dañ jaxaanaay personnalité neutre bu jiite élection yi mënuñoo juboo laa la wax léegi ko yéene kaay ne ñàkk juboo ba kay ma nga ASER ñaari bunkale ca kaw directeur général ba Baba Diallo waaw ak ACB ba di Serigne Mansour Diouf xeex bu miti ba tardel kër ga laa la wax directeur ba danaan Diouf fayal Diouf bañ looloo tax nag ba liggéeykat ya nee nañ damm nañ gaay nañ ca ASER googe la ñuy sàkku nag mooy Serigne Mansour Diouf ak Baba Diallo yëpp dañ leen dàq exclusive yéene kaay ne tey Macky Sall juróom-ñetti at yim jiite réew mi nii waaw li fi wàcc ci musiba bala coronavirus Ebola terrorisme Casamance ak émeute yi jabal bàyyi li waaw
waaw waaye moo général Macky Sall day jàkkaarloo naa ñoom de xaw ma ña boppam la xaw ma ay ñaan la critique yéene kaay ne Atribune waaw denc bi nga xam ne denc nañ ko Mariam Diagne mu ca say yaram daw na lool l'observateur ne am na lu bees lu ca am de nekkate Assane Gueye nii ñu ne moo ko rey waaw waa ji mosoon naa dem kaso waaye kenn gën a méttile Mariam Diagne mi la xale bu jigéen bu am ñaar fukki at ak juróom nekk ci diggante ñaari góor kenn ki am juróom benn fukki at ak juróom benn mooy jëkkëram ak benn xale bu góor bu bëgg am fanweeri at ak juróom benn jëkkëram ji 66 ans kam doon bëgganteel fanweeri at ak juróom benn 36 ans kam doon bëgganteel 36 ans allahu akbar yéene kaa ngi ne waaye coowal Jogi Seck lan moo tardel jàkkaarloo Jogi Seck mi la ak procureur waaye jàppal ne Dieyna mi la tamit day ak frère am bi waaw génn guñ ci mball gi de jéete exclusive yéene kaay ne waaye Dieyna Balde mi la moom ñoo ma àndal ay données personnelles la ñu tasaare de ñoom it danañu jàkkaarloo ak procureur libération yéene kaay ne xale bañ ne woon coppee te ñaaxaar day ndeke mbirum sacrifice la wàllum jinne mooy bébé biñ fi rayoon de sëriñ ba dee nee na da doon harcelé kon nii a njaay naan ko boo rayulee xale bi lee jinne danañ la ray termine yéene kaay ne Pape Alé Niang de ak Cheikh Oumar Anne waaw ata ba dàq nañ ko de ba 24 mars dem naa ca lamb jë aja dàq bi nga xam ne kon def nañ ko arbitre day waaw docteur Alioune Sarr ak waa CNG gars yi yekk nañ leen lu mel ni xamee parce que Sitor Ndour arbitre bi ñu dàq ci l'Observateur waaw nee na CNG bi ci boppam la ñu waroon a dàq Gris Bordeaux ci les secondes dama lay jaay doole la c'est de la dictature te ministre Matar Ba moo ca ànd booy kay rene ministre Matar Ba bu dee dafee ànd day te tasut CNG bi moom tam da ngaa war a dàq arbitre waaw tey CNG bi lay waaye nag ak lu ñu dàq arbitre docteur Alioune Sarr Gris Bordeaux yo ministre Matar Ba yo arbitre Sitoro promoteur Gaston yo Azizo Nicolas yo buñ fàtte pétrole bi rek jërë ngeen jëf tong naat bu wëree am réew dunq yaa tax Vox Populi nee nañu coronavirus bi jur na démb ak tiitange ku jaaxle ku njàqare ca Kolda ak ca Tambacounda ubbil yéenekaay bi benn doomu France lañu fa quarantaine ci ab néegam feebaru coronavirus bi la ñuy xool ndax da ko am déet jël nañu ci moom ay prélèvement ba yónnee ko Ndakaaru Institut Pasteur ngir ñu war a def ay test moom tubaab bi journal bi nañu ñetti fan ci weeru mars ci la duggoon ca Kolda la muy jàmbat ci yaramam moo waral kilifa yi gàll wàllu wér géram ca Kolda ragal ne dafa coronavirus ca Tambacounda it Vox Populi xamal nañu ne am na beneen tubaab bu fa faatu mu jurug tiitaange gurée ci askan wa gouverneur dëkk ba jël dogalub campement bi tubaab bi daloon mu quarantaine ko fukki touriste yi nekk ci dëkk ba mu quarantaine leen teg ci ber fanweeri doomi aadama yi doon fréquenté campement ba ñoom ñëpp yéenekaay bi dañu ñoo ngi xaar li war a tukkee ci test yi ñuy def ca ñoom ci Institut Pasteur résultat test yi tey jiite la war a génn ñu génn ci journal boobee dugg ci beneen journal mu di journal Source A mi xëy moom i dugg ci cool yi ba xamal ñu ne askanu Tambacounda yi ba ñu déggee ne Serge di touriste français bi dafa faatu dañoo jaxasoo ñoo gënoon a gaawi lëkk li ñu naan daw ca ba nga ami tànk yéenekaay bi dañu loolee la ñu def l'Observateur xëye alerte di yëglu gu bees ci coronavirus bi boole ko kit kàdduy leeral yu mu nangoo ci cancérologue bii di docteur Abdoul Aziz Kassé muy wax naan tuxkat yekk ñiy faral di toog fu ñuy tuxe ñoo gën a néew ay chance ci wér ci coronavirus bi pneumologue bii di docteur Oumar Ba di ko dëggal ci l'Observateur di ñu wax ne ñi nga xam ne ay tuxkat lañu bu ñu coronawee faj leen mooy gën a miti faj ku musuta tux bu dee ci wàllu kam di économie docteur Abdourahmane Diouf mi ngi xamal waa l'Observateur ne feebaru coronavirus bi dina indi ak cooxe ci économie nationale bi Soleil national nañu Sénégal soxla na yeneeni koppar ngir wéyal xeex bi muy xeex ak coronavirus bi Les Échos nañu ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo ko wax nee na partenaires yi yëngu gën a dugal seen loxo génnépp xaalis teg ci taabal ji ngir jàppe ko ci xeex bi ñuy xeex ak coronavirus bi enquête dina kay nañu ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr 1,440 millions lay wër Source A nañu suñum réew di Sénégal ak taxawaay bi mu amee bakar coronavirus bi tax na réewum Chine ak yeneen i réew jébbalu nañu ci Abdoulaye Diouf Sarr ak compagnie état bu Sénégal ak compagnie ñàkkati nañu ca kanamu Karim Wade Le Témoin nañu noonee la demee bi mooy fukkeelu yoon état bu Sénégal di songu Karim Wade ci mbirum traque des biens mal acquis mu di alal ju lewul ju ñu koy toppee waaye waxtu wu ñu roofoo rekk ci procès international état bu Sénégal mooy féete suuf Karim Wade mooy gagné procès ba bi ci mujj journal bi nañu mooy congu gi fi état bu Sénégal songoon Karim Wade bu yàggul Karim moo am ndam ci seen kaw La Tribune bind ci xëtam mu njëkk Karim puissance 10 diggam ak état bu Sénégal ndam li mu mujjee am ci seen kaw La Tribune nañu keroog la woon ca Monaco ca Thiès it La Tribune xëy na di ñu xamal ne xale bu jigéen ba ñu farayoon ci anam wu ñaaw di Mariam Diagne ay mbokkam jébbal nañu ko boromam démb ca rob ba ñaar ñoo ca gënoon a fës mu di aw tiis ak naqaru xol ki xolam jeex tàkk ci mbir mi di jëkkëri ndaw si l'Observateur xamal nañu ne Cheikh Faye la tudd juróom-benn fukkeet ak juróom-benn la am doom la ci général Wali Faye moom it porté na plainte Assane Gueye mi ñu ne moo rey jabaram Mariam Diagne Cheikh Faye ne ci journal bi Assane genn wàllam la ko jëlal l'Observateur jëlaat kàddu gi xamal ñu ne Assane Gueye mi yoon di topp ci faatu Mariam Diagne mas naa dugg kaso 2014 yóbbu woon nañu ko kaso ndax ordinateur bu mu sàccoon mbaa yéen a nga ca taxawaay daal nekkatul benn ci ñuy sekk dialogue politique bi ci réew Sénégal te dañuy organiser élection ci réew mi moo leen xaajale ginnaaw ñàkk déggoo gu yaatu gu am ci li nga xam ne moo jëm ci cumul de fonction yi maanaam nekk président ba noppi nekk njiitu parti dialogue
dialogue politique bi soobuwaat na ci geneen jafe-jafe bi la yoon nag samp geneen ku dul Aly Ngouille Ndiaye moom boppam ba noppi tëddee jaaxaar na la ni sàkku ngir mu doxal ci élection yi enquête ne en tout cas njiiti réew mi atum 2018 waxoon na ni jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi karange gi di Aly Ngouille Ndiaye duñu ko soppi maanaam du ko dindi te loolee xamaloon ne askan wi ne du ko def ba muy ñetti yoon Déthié Fall bokk ci opposition bi ne lu muy sàkku mooy ñu samp ab kilifa goo xam ne farul kenn te ñëpp xam nañu ni maanu teem nag foo ko natt weesu na ko ngir mu organiser élection yi Cheikh Sarr ci majorité bi la bokk ne mboolem démocratie ci àdduna wërngal këpp gouvernement bi mooy organiser ay élection société civile bu Sénégal ni ab système gu yees nag la ñu war a samp ci mim réew système boo xam ne jëri gu ñu dénk wala biir réew mi karange gi da ciy bokk DGE da ciy bokk ak Sénat bu ko defee coow li nga xam ne moo am ci organiser élection ci réewum Sénégal jeex fi tàkk Sud Quotidien la coow li kay jeexagul ndax acteurs yi nga xam ne ñoo sekk dialogue politique bi jamono ji déggoo amul seen diggante La Tribune ne Karim Wade Ibn Abdoulaye Wade daanaat na beneen jëli état bu Sénégal yëglekaay bi xëy dippee ko Karim puissance 10 maanaam fukki jëli yoo xam ne doon na ko état bu Sénégal ca bitim réew ba tax ñi koy loyool yëgal seen baat ba noppi fëgg seen dënn ginnaaw jëli bi ñu daanal état bu Sénégal ca bitim réew Le Témoin ne diggante Karim Wade ak état bu Sénégal fukki combat la ak fukki défaite waaye loolee lépp nag ci bitim réew la xewee état bu Sénégal lépp luy projet ñu amele ci bitim réew da cee daanu ba xalangu Maître Demba Ciré Bathily ak i gaayam ni état bu Sénégal la ñu bëggoon daal am nañu ko ndax seen xemem teef moo doon génnee Karim Wade ci jongantey palam njiite réew ñi génn te loolee am nañu ko ginnaaw kaaw Karim Wade laas ba nga ca beneen kaa ba Khalifa Ababacar Sall maire bu Ndakaar ba woon ginnaaw ba nu ko dindee ci bopp maire bu Ndakaaru ak daan yi lalu woon ci kawam ci lu jëm ci coowal caisse d'avance gi ci maire bu Ndakaaru moom Khalifa Ababacar Sall ma ngay wër mbedd Ndakaaru yi ngir delloo njukkal militant ak xarit ak am di jàmm yi nga xam ne ñoo ko doon jàppal tànk ginnaaw bi mu nekk ci jafe-jafe ak état bu Sénégal askanuk Fula doog Tambacounda ci neen lañu toog coronavirus moo fa jaar Vox Populi ni gouverneur bu Tambacounda lu toll ci fukki touriste ma nga leen quarantaine jamono ji ak yeneen i fanweeri doomu aadama yoo xam ne ca campement bu gulu mu lañu nekkoon ñaari gox yépp nag muy Tambacounda wala Kolda Institut Pasteur bu Dakar lu ñuy xaar ginnaaw ay résultats yi nga xam ne danañ ko biral ni ki tey jiiti yi nga xam ne dañoo njotes ni dañoo amee jàngoro coronavirus Le Témoin ne Sénégal ci neen la toog rax ci doolu ñett ñi nga xam ne ñu ngi amoon bi lay jàngoro tey la ñuy gindee seen mu ëllëg ci àllarba gi ngir xam ndax wér nañ ping am déet yéglekaay bi xëy fësal bataaxalu njiité réew Macky Sall ak Idrissa Seck borom réew mi yi ñu jagleel doomi Sénégal yéen nekk ci bitim réew L'Observateur ne jàngoro coronavirus gi nag taxukat yi ñoo gën a exposé ci mbir yi taxawaay bi nga xam ne kilifay réew mi amit nañ ko ca étudiants yi nga xam ne ay doomi Sénégal lañu nekk ca Wuhan lii moo metti ba fu metti yam doomi Sénégal yi ci réew mi enquête ne Sénégal nag jamono ji ay koppar lay wër te soxla na lu toll ci $1 milliard ak xaaj Diop ISEG te lañ koy defeere jamono joojee nag Dieynaba Baldé di ki koy tuumal dina jàkkaarloog procureur de la République tey ji critique ne Mariam Diagne démb lañ ko jébbal boromam ca sëg ya nekk ca jaaxi kaw ginnaaw mbooloo mu tàkku dikk gunge ko ci këram gu mujj yëglekaay bi ne démb daal naqar ak tiis moo fës ci xar kanamu ñi nga xam ne ñoo dikkoon ci dëj bi L'Observateur ne Assane Gueye mooy waa ji ñu tuumal ni moo faat Mariam Diagne duggulet muy dem ci kaso bi ndax jaaroon na fa yëglekaay groupe Futurs Médias bi yamu ca ndaxte nee na Cheikh Faye mi nga xam ne mooy borom këru Mariam Diagne jël na plainte lal ko ci ndoddal Assane Gueye Cheikh Gueye ne la gënoon a fort ci man lañu dindi yëglekaay bi dañu xamal ne Cheikh Faye doomu général Wali Faye la ñu bàkku jëm ci làmb ji fekk fa Sitor Ndour ak i gaay mi nga xam ne CNG da leen dàq ci làmb gi ci réew mi Alioune Sarr mi nekk jiitu CNG la ñu war a dàq ci biti ndax Alioune Sarr dàq ñu ko muy dàqaate yëglekaay bi dañu xamal ne kuréelu arbitre yi ci réew mi tey jii ci ngoon danañu amalab ndaje seenum diggante Gris Bordeaux Tigre de Fass la ñu fekk ci sunu làmb muy sàkku ci Alioune Sarr ñu tëbal ko ci bopp CNG rax ci Tigre de Fass bi yamu ca ndaxte nee na la am ca CNG dictature dëgg la te li war nag jamono ji mooy tasar CNG wala Alioune Sarr jóge ci bopp bi ndaxte nee na dàq arbitre yi ci làmb gi Sénégal réer mënu koo gën a rëy jëf mënu la gën a rëy jëfu Miya Ndiaye ca ñaaxaar libération diggaat ak ñun ci mbiri na mu demee dëgg ak la ci am yéglekaay bi ne Miya Ndiaye jëf gi mu def lépp ab bu xaaba moo nekk ci ginnaawam te sëriñu sari yàq bi jàpp dëkk bu tedd ci réew mi lañu ko tegee loxo ba fëgg ko mandat de dépôt démb te saa su nekk da doon wax naan Miya Ndiaye bu dee fàttaloo ab gune bu la yeboo nga xam ne doo mës a tàggale koo jine yi ci réew mi yéglekaay bi ne kon coowal gune gii coowal jine kon moo ci laxasu loolee tax ba yéglekaay bi ne Miya Ndiaye ak bu xaaba bi lépp ñu ngi ci loxo yoon jamono ji mais da ngay seet loolu rek. asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm loi bi assemblée nationale bu Sénégal voté woon jëmale ko nag ci wàllu mbuusu plastique yi autolikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ci ñaar fukki fan ci weeru avril bi ñu dëgmal lañ ko fas yéene nag tàmbali loolu sax moom moo tax ba joni ngi ñu dénk wàllu environnement Abdou Karim Sall moom fu mu nekk nii nag ma ngay amal ay tukki nemmeeku ci biir gox ak goxaat yi ngir waxtaan ak askanu réewum Sénégal ci njëriñu loi boobu ak tamit fexe daal ba ñu daal di koy dëggal wante autolikaay bi di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ñii nga xam ne nag tey jii de ñoom ñooy liggéey jëmale ko nag ci wàllu gi ni mel ñoom de dafa mel ni nag ne ànduñu ci loi gi la ñu bëgg sax moom mooy laata nag ñu koy dëggal fii ci mim réew nañu leen may ab diir ndaxte su fekkente ne daal loi boobu moom daal dinañu koy dëggal dina am ay
junni nit yoo xam ne daal dinañu ñàkk seen liggéey ñoom ñooñu sax autolikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne tey ji la ñu fas yéene nag banque seeni yoxo nee nañu daal dinañu toog ci lu tolloog ñetti fan yoo xam ne daal duñ ci def lenn li am ba des daal maître Assane Dioma Ndiaye moom mi nga xam ne nag moom moo jiite Ligue sénégalaise des droits humains moom ma ngay xamle ne bépp loi boo xam ne nag dañu koo voté li ci des kay moom mooy daal di koy appliqué wante nag daal dina xamle ne ci wàllu loi bii nga xam ne nag moom moo jublu ci wàllu mbuusu plastique yi lañ ci war a def nag moom mooy waxtaan ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo seqi biir mi ngir lépp war a mën a yemb aujourd'hui bii di Sud Quotidien ba léegi ci wàllu gi ni mel daal di ci seq waxtaan ak docteur Jean Birane Gningue nekk enseignant chercheur ci institut des sciences de l'environnement ci UCAD moom mu daal di xamle ne réewum Sénégal warul mën a dellu ginnaaw nag ngir fexe ba ñu daal di dëggal loi bi ni mel wante it daal dina ci toftal ne waxtaan war naa mën a am ci diggante képp koo xam ne da ngay dugal sa loxo ci wàllu boobu ngir fexe ba loi boobu gën a ñoŋ wàllu dialogue politique dañ ciy jukki ndax ci uculikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne ci waxtaan yi nga xam ne nag fi mu nekk nii ñoo ngi koy amal lu weesu nag lépp lu jublu ci wàllu cumul des fonctions dafa mel ni am na beneen poñ boo xam ne daal suñu may tuddee nag dina xaajale ñi bokk ci biir dialogue boobu uculikaay bii di enquête di ñoo xamal ne ñi nekk ci l'opposition bi ñoom nag fi mu nekk nii la ñu bëgg moom mooy ne élection yi nga xam ne nag dañu koy faral di amal fii ci mim réew léegi kay nañu daal di tànn koo xam ne farul fenn ngir mu daal di koy organiser boobu nag dafa fekk ne ñi bokk ci majorité présidentielle ñoom daal dinañuy xam ne alam mukk ndaxte nee nañu daal ci bépp dëkk boo dem moom dëkk boo xam ne da ngay woote wàllu démocratie ministre de l'intérieur moom mooy amal lépp lu jublu ci wàllu élection yi Khalifa Sall moom autolikaay bii di L'As mi ngi ñuy xamal ne sol na dàllam fas yéene nag dem gërëm yi képp koo xam ne daal jàppale woon nga ko nag ci xeex bi mu doon xeex ngir ñu daal di koy génnee ca kaso gañu ko tëjoon autolikaay bii di L'As duñu xamal ne kii di Khalifa Sall mi ngi wër nag fi ci biir Dakar di seeti nag ñi nga xam ne ñoom ñooy ay nitam yu ko doon jàppale Karim Meïssa Wade moom autolikaay bii di Tribune moo ñu xamal ne daal di ne amaat ndam ci kaw waa nguurub Sénégal jëmale ko nag ci waa CREI autolikaay bii di Tribune nañu bii may fukkeelu yoon bi nga xam ne sax kii di Karim Meïssa Wade ma ngay am ndam ci kaw nguurub Sénégal loolu sax moom moo tax ba ci biir autolikaay bii di Le Témoin ay avocat am ñoom la ñu gëm moom mooy daal ne ñi nekk ci bopp réew mi ñoom dañ fee bëggoon a jëlee ki nga xam ne de moom mooy Karim Wade fexe nag ba du bokk ci wàllu élection présidentielle yi loolu nag moom moo tax ba ñu daal di koy fexeel ñu daal di wax nag ci feebar bii di coronavirus te mu daal di lëmbe àddina fii ci biir Sénégal autolikaay bii di Vox Populi mi ngi ñuy xamal ne diwaanu Kolda ak Tambacounda ñoom dafa mu nekk ñu nag njàqare bu rëy la ñu daal di nekkee la ko waral fële nga xam ne nag moom mooy ca Kolda am na benn touriste maanaam daal ku bàyyeekoo ca bitim réew ñëw nag foofu nga xam ne moom mooy ci biir dëkk ba wante dafa mel ni dañu ko tere nag mu génn ca chambre d'hôtel ba nga xam ne fa la nekk la ko waral moom mooy daal dañuy am sikki sàkk ne dafa am feebar boobu fële nga xam ne nag moom mooy ca Tambacounda benn néew tubaab daal bu am ci lu tolloog juróom-ñaar fukki at ak juróom-ñaar la ñu daal di indi ca morgue ba ginnaaw nag ba tubaab boobu dëkkee ci campement bu Gouloumbou nee nañu moom it am nañu sikki sàkk nag ci naka la faatoo loolu nag moom moo tax daal ba gouverneur bu diwaanu Tambacounda moom daal di ne xam le ne am na ci lu tolloog ñeent fukki nit yoo xam ne fu mu nekk ni dañ leen mettre en quarantaine maanaam daal dañ leen a ber ngir saytu seen wér-gi-yaram ñoom it ñu xool ndax amuñu feebar bii di coronavirus tey jii kon Institut Pasteur dina ci yéey yàbbi njiitu réewum Guinée Bissau di Umaro Sissoco Embalo yegsi na démb fii ci biir Sénégal ab tukki nemmeeku la fi fas yéene amal ci diirub ñaari fan te bu fi jógee nag dina dem ba fële nga xam ne moom mooy ca Niger ak tamit ca Nigéria moom moomu nag di Umaro Sissoco Embalo di xamle ne mënul woon ñàkk bañ a teg tànkam fi nga xam ne nag moom mooy ci biir Dakar ndaxte réewum Sénégal ak Guinée Bissau nekk na ñaari réew yoo xam ne nag diggante bi dafa ratax tiit moom bëgg na sax réewum Sénégal nag daal di jàppale ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Guinée Bissau ñoo daal di koy jeexale nag ak wàllu lamb tey jii ci biir colikaay bi di Les Échos suñu naataango yi di ñëwaat nag ci ndogal bi nga xam ne waa CNG jël nañu ko daal di koy teg ci ndoddu arbitre yi di Sitor Ndour Malick Ngom Babacar Diop ak tamit Aboubacry Dramé wante dafa mel ni nag ni décision boobu nga xam ne moom la waa CNG daal di jël ñii nga xam ne nag ñoom ñooy yëngatu ci wàllu lamb ñoom nag nañu ko jàngatee daal wute na ndaxte ku ci mel ni Max Mbargane moom daal di ne xamle ni dañ leen waroon a avertir dong de wante war ñu leen woon nag teg daanu bu metti bi Pape Abdou Fall moom daal di gis ne su fekkente ne nag CNG daal di ne jël dogal gi ni mel dafa fekk nag ne ñoom waxtaanee nañ ko ci seen biir ba xam nag ne bii décision la ñu war a mën a jël loolu nag moom moo tax ñu daal di koy jël wante ku ci mel ni Gris Bordeaux moom daal di ne xamle ne àndul tey àndul ëllëg ci décision boobu nga xam ne nag moom la waa CNG daal di jël loolu sax moom moo tax ba moom di Gris Bordeaux di xamle ne sax CNG moom dañu ko war a
tasar moom it daal di ne xamle ne Alioune Sarr faw ñu daal di koy jëlee ci boppu kuréel googu.